salaamaaleykum na ngeen def ñoo ngi leen di dalal ak jàmm ci podcast migration sûre et informée bii di ab collaboration diggante délégation diocésaine des migrations bu Sénégal ak ECA social bii la collaboration nag secrétaire des missions jésuites espagnoles moo ko taxawal ñu tàmbali. migration ab lajj la bu laal àdduna si yépp rawatina Afrique fii nga xam ni jigéen ñi ñoo wéeruwaayu askan wi ci ay waxi Banque mondiale jamono ji jigéen ñi di mbëkkatool nañ ci xaaju askanu àdduna te yemu fa ndaxte li nga xamante ni góor ñee ko moomoon jigéen yaa ngi leen siy dab mu di lu am loraange ci kopparu réew mi ñaari jafe-jafe nag génn si bi si njëkk di nga nekk jigéen topp si ngay mbëkki loolu la Soda ab bàjjenu gox di tamit faatu fële ca Espagne ñëw waxtaan si ak ñun. salaamaaleykum maa ngi tudd Soda Niass maa ngi dëkk Dakar waaye actuellement maa ngi fii ci Las Palmas dama bëggoon a wax ci ñu waxtaan ci benn phénomène boo xam ne instant yi mooy am Sénégal mooy migration wu jigéen ñi parce que bu yàggoo góor ñi rekk ñoo doon dem bàyyi fi jigéen ñi ñu jar xale yi garder kër gi maintenir ko waaye en ce moment li ñu gis mooy jigéen ñi ñoom ñooy génn bàyyi fi njaboot gi te xam nañ ne jigéen moom mooy yor famille moom mooy fondement wu kër bu fa jigéen nekkatul mooy loolu nekkatul kër société bu amul jigéen mooy société boobu ma ngay jublu ci naax saay ndaxte yaay mooy yar xam nañ ne jigéen ñi ci seen biir kër yi ñoom ñooy ministre de l'économie maanaam ñoom ñooy wuti dem indi dimbale njaboot bi xam nañ ne suñu jëkkër yi dem di nappi buñ egsee ci booru tefes gi fala ñuy yem ñun jigéen ñi ñooy jënd jën yi ñooy dem jaayi ko ci marché yi bu desee ñun ñoo koy keccax transformé ko géej walla keccax jaayaat ko ngir mën a dimbali waa kër ga jigéen ñooñu nag nekk fondement wu kër gi buñ demee mooy kër ga màbb ci màbb la jëm mooy société boo xamante ne jigéen ñaa ngay dem société boobu ci màbb la jëm te loolu la ñuy gis mooy am instant yi te jigéen ñooñu di dem ñooy aw Maroc Mauritanie aw Maroc wala Algérie doog a egsi ci Las Palmas te yoon yu yooyu ñuy am maanaam yoonu boo xam ne danger kese la jigéen ñépp ñuy jóge Maroc jaar Algérie doog a ñëw Las Palmas pour dem ci di lu ñu jànkonteel ci yoon yooyu diñ leen ko wax ñoom lañuy jàpp jaam ñoom lañuy violer ay góor bu nekkoon benn góor sax moo lay violer ñu ne waaw mais ay góor ñoo lay violer gis naa jëkkër joo xam ne jabaram daa génn ci buti Maroc yor doomam bu am 2 at génn di wër jabar ji après jabar ji ñëw yaram yi yépp yàqu muy sotti deret ay góor Maroc ñoo ko violer muy saraxu jëkkër ji ndax ne ko bugguma am metit bi ma am ni physiquement ba pare boole ci ñu rey la loolu la yoonu suuf bi jigéen ñi di daj dangay gis koo xam ne dafa ànd ak ndawam jóge sa dëkk bu yegg fa muy jëm day yóbbaale doom ndax dañ koy violer loolu mooy yoonu suuf bi
ak danger yi nga xamante ne moo ci nekk. Képp kuy jóg nag bëgg a bàyyi sa kër bëgg a bàyyi sa njaboot xam nañ ne Sénégal dafa metti mais bëgg faa bàyyi loolu yépp na nga xam ne lépp li lay xaar ci yoonu suuf bi. Marocain yi dinañ la jàpp yóbbu la police tëj la fa boobu nag mooy bu sedd bi. buñ la woyalewul santal yàlla amaana ñu jël la yóbbu la ba ci diggante désertu Algérie ba ñu sànni la fa wala ñu yóbbu la ba ci désertu Niger ba ñu sànni la fa. yàlla nga fekk nga gaañu yàlla moo fekk ñu violé la ba pare ba mënoo dox yàlla bu mu fekkee dangay am ay gaañu doo lekk doo naan war a dox ay kilomètre pour mën a dellu dëkk boo xamante ni dangay gis oto boo mën a yéeg maanaam sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. metti na nag parce que ñépp bëgg dund changer condition yi ñuy nekk waaye xamal ne yow miy waaj a dem nekk jigéen loolu mi ngi lay xaar ci yoonu suuf bi. boo egsee Las Palmas ci ay centre lañ lay tëj boo yaree doom mën nañ laa séparer yow ak sa doom nee na lañ lay def test ADN laaj ne ndax yow yaa jur doom yi wala juróo ko. gis naa doom joo xam ne ak yaayam séparer nañ leen fukki weer ak benn balaa ñu leen di rëgët yaay jooju di jooy doom di jooy ay weeri weer munta jot doomam. boo paree dinga toog ay ati at balaa ngay am papier pour mën a liggéey. loolu yépp nga koy subir parce que lépp lu ñuy wax mooy am na fii lu ñuy wax racisme institutionnel. du dangay ñëw rekk am sa liggéey normalement dañoo signé ci ay charte ne ku nekk am nga droit voyager boo demee dëkk boo bëgg a dëkk mën nga foo dëkk waaye loolu pour borom der yu weex yi la. ñun ñii borom der yu ñuul yi ñun ñii dëkk Afrika nañ xam ne règle boobu du pour ñun. boo ñëwee fii souffrir ngay def toog ay weeri yoo xamante ne loo jëndee tàngal doo ko am lépp lu ñu lay defal dañ la koy may ci centre yi nga doo ko préparé wu pour toog ñetti at pour am liggéey war nga demander asile te asile boobu noonu ngay demander yàlla xam na ne lu ëpp ci Sénégalais yi duñ leen ko may lu ëpp ci Guinéens yi duñ leen ko may lu ëpp ci Ivoiriens yi duñ leen ko may ndax dañ naan la sa dëkk jàmm fa nekk. loolu laa bëggoon a waxtaan ak yéen ngeen xamaale ko ne yoon bi metti na lool ku nekk nag am droit jël ne dangay changer sa dundin waaye na leen xam ne yoonu suuf bi metti na lool. yoonu suuf bi jaar Maroc ci jigéen lu metti la am na conséquences yoo xam ne boo ko xamoon danga naan téemaa toog sama réew xeex fa ngir condition yi changer ndax li may uti feneen moo toogee sama réew dinaa ko fa am. loolu naa leen woon naa leen ko eggee di leen ñaanal jàmm ak salaam.